Bismillah bismillah inna waliyallah salaamu ala rasulillah mu ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu basarihi wattu ab gisam minan nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam mukallaf war naa wattu ab gisam batu ci xool jëm ci lenn loo xam ne lu xaraam la lépp lu suñ borom tere mu xool ko rek lu dagan ci moom mu di ko xool ci ay bëtam war naa sàmm ay bëtam kon ba du ci xool lu xaraam yii yépp nag bu la ci dal it nga dem tuub ko rek moo taxoon mu jiital ko sax nag wala yaxillu du dagan laxoo ñeel ko moom mu kàllaf an yan sura mu xool ilaa muslimin jëm ci ab julit bi nazratin ci ab xoolin tuusihi boobu dana ko lor waaw du dagan ci mu kàllaf it muy xool ab julit xool boo xam ne daf koy lor waaw mooy nga xool ko xool bu ñaaw boo xam ne mën na ko déranger wala yu demee noonu kenn mënta wax ne xool sàngam moom daa ñaaw waaye yow ki nga xool dana xam yow loo ko xoolee nga ko xool ndax xoolu bañeel nga ko xool xoolu jéppi ko wala xoolu mere waaw loolu moom bi nga xool moom dana xam loolu kon loolu dañ koy tere illaa njëkkoon ne dara bu dafa nekk faas xandi ab kàccoor kon fa yajibu dana war hijraanuhu ak tongoom tongu mooy baatu wolof la mais mooy abandonné waaw jàmm ko lu may ne kooka jullit boobee nag dafa nekk ab jullit waaye nag kàccoor la wala mu nekk ci loo xam ne ak ndëngate la kooku moom waxuma la xool ko xool bu ñaaw waaye bu jaree abandonné ko sax bu dee abandonné ko dana jariñ dara da koy jar waaw wala def ak moom noo xam daal dana tax kàccoor googee mu bàyyi ko bu dee loola mën naa ne waaw waaye moom xool ko xool bu ñaaw moom dara nekku ca kon fa ñu waxee ab jullit it mooy jullit boo xam ne moom bu tegu ci yoon la waaye jullit boo xam ne suñu daa jàddu yoon nag moom ah kooku dañuy jëflanteeg moom waaye ji bu dana war alayhi ci mukallaf hifdu jamii jawaarihi wattu mboolem ay cëram mastataa kem kàttanam waaw te nee na mukallaf it war naa wattu ay cëram yépp waaw kem kàttanam mooy ay bëtam du ca xool lu mu war a xool ay noppam du ca déglu lu mu war a déglu biiram du ca dugal lu xaraam ay tànkam du ca dox lu xaraam ay kiiwam ay loxoom du ca jël wala mu cay def lu xaraam ab sawukaayam du ca mooy yàlla kon yooyu muy juróom-ñaari cër yi war na ko wattu kem kàttanam wa an yuhibba ak muy bëgg lillaahi ngir yàlla wa yubxida te muy mer lëxoo ngir yàlla wa yardaa te muy gërëm lëxoo ngir yàlla wa yabxada te muy mer lëxoo ngir yàlla wa yubxida dañ koo firee woon mer waaye mooy bañ al buxdu mooy bañeel mu kàllaf buy bëgg na yàlla rekk tax muy bëgg képp ku muy bëgg na la bëgg rekk te yàlla tax yàlla tax mu bëgg la bu lay bañ it na la bañ te yàlla tax mu bañ la parce que da ngaa def lu neex lu naqari yàlla wala yu demee noonu nay gërëm ngir yàlla nay mere it ngir yàlla waaw nga xam daal nit ki moom doo ko mere wala nga di ko bëgg ngir alali àddina ngir intérêt déedéet waaw daal da nga koo bëgg ngir yàlla bu dee mere it da nga ko mere ngir yàlla parce que daa def lu naqari yàlla wa yaamuru te muy digle bil maarufi ci lu baax wa yanha te muy tere anil munkari walis lu bon waaw te it mukallaf nee na war nay digle lu baax di tere lu bon waaw gis nga ne lii lu baax la ah day ko digle ñëpp di ca jariñu foo gis lu bon it waaw te nga mën koo tere te tere ga di mën naa jariñ waa nanga ko tere wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mukallaf alkazibu fen wal xiibatu ak jëw wal namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy wal xujbu ak aaw baatu olof la mais mooy naw jëf waaw naw sa bopp wa riyaaw ak ngistal wa sumaatu ak ndéggtal waaw ndéggtal mooy ñuy wax yow boolewuñ la ca ba pare ngay luññutu di xam bëgg a xam la ñuy wax waaw ñaar ñuy wax yow sa yoon nekku ca nga di ko dañ kumpa wal xasadu ak kañaan wal boxdu ak mbañeel
wa ru'yatul fadli ak gis nga neel alal xayri ci kaneen wala hamzu ak hamzu yoo hamzu yi danañ ko leeral yii yëpp wala lamzu ak lamzu wala abasu ak fo waaw wax fo ak jigéen mooy alxabas wa suxriyatu ak reetaane mooy xeebeel reetaanu xeebeel wa zina ak njaalo yëpp dafa xaraam ci mukallaf